asalaamaaleykum dal leen ak jàmm seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs vidéo tey bi nag nekkul vidéo pour réception courrier mais vidéo la pour information lan tey bu ma demee poste bu parcelle pour récupérer courrier yi ci boîte postale ma demee fekkuma fa benn lettre ma fekkul lettre nag après ma dem bay ñibbi waaye ne ma kañ dem ci bureau bi fi ñuy dispatcher lettre yi ma xool ba xam am na courrier yu fa nekk parce que am na yoo xam dugaluguñ ko ci boîte yi bi ñu demee mu génnee fa courrier AdSense yu bëri jox ma war na mat à peu près après ay 30 courrier AdSense mu lu benn loolu la génne jox ma trier ko ba mu jeex gisuma fa benn courrier boo xam ne ci boîte postale bi la jëm muy comme ñi nga xam ne dañoo def seen courrier ci boîte postale 26 727 bi ma trier mu am benn courrier boo xam ne dañ ci def numéro téléphone bi ma si gisee numéro téléphone nag ma xam ne courrier bi ki ko moom dafay suivre canal Galsen Tube parce que numéro téléphone bi mu yokk ci ligne 2 bi loolu dama ko doon wax ci ay vidéo pour nit ñi ñu koy def dina yombal seen courrier ñu jot si ma ñaan waa ji nag ma ne ko courrier bi de borom peut-être dinaa mën a fexe mu jot si parce que xam naa kuy suivre samay vidéo la parce que li mu def nii xam naa dama ko doon wax samay ay vidéo léegi man danga may wax ma yóbbu ko après bu defee dinaa ko woo comme ça moom mu jot ko mu ne ma amul problème ma jël courrier boobu indi ko courrier bi moo ngi nekk courrier bu Talla Sow Kane boo gisee moo nekk nii courrier Talla Sow Kane la moom kase laa fa jëlee te nekkul courrier bu ñëwoon ci boîte bi léegi nag ma ne naa def vidéo bi pour wax leen ne leen ñi nga xam ne ñoo dëkk zone parcelle zone Guédiawaye zone Golf képp koo ci xamante ni sa courrier dafa ñëwagul nga dem li nga xam ne mooy poste bu parcelle nga dem vérifier ba xam sa courrier nekk fa parce que courrier yu bëri ñi ngi fa te seen borom jël si wuñ ko waaye yi ma xool yëpp ñu def tur ak adresse rek mun ma ko yóbbu mais bu ma gisoon numéro téléphone tam même bu dul courrier boo dama ko jot dinaa ko jël pour mën a woo borom pour mu jot si mais comme loolu ñu si bëri duñ ko def moo tax courrier mënu mosi woon jël benn mais daal ma teniroon pour def vidéo bi wax leen képp koom yaa ngi déglu vidéo bi te nga defoon sa courrier AdSense ba léegi mënoo si jot te envoyé nga ko ay yoon am na koo xam ne ñetti lettre laa fa gis yoo xam ci même tour bi la ñetti lettre am ci même tour bi am demandé na ko 3 fois lettre yi ñëw na 3 fois yépp a ngi bureau poste parcelle bu toog fa egsiwul ci këram léegi nag raison yi man xawma ko en tout cas daal lettre yi ñu ngi ñëw ci bureau poste yi loolu moom wóor kon képp koo xam ne yow demandé nga AdSense ak foo mun di nekk Sénégal del dem poste bi la gën a jege di vérifier te loolu dafay am na lu koy confirmer loo xam ne sa passé na lu mat ay 3 wala 4 personnes yoo xam ni kenn ku si nekk ba mu ne sama lettre ba léegi maa ngi koy xaar may ñëwagul man la da ngay dem bureau poste bi la gën a jege nga laajte léegi-léegi mu ñëw foofu duñ ko indi ñu lu mat 4 personnes woo na ma après ne ma effectivement bi ma demee poste ba jot nañ si ne ma merci si yow li ma conseillé baax na parce que dem naa poste bi fekk fa lettre bi ba jox nañ ma ko voilà léegi nag li ma gis courrier yi ma gis tay ci poste bu parcelle dafay confirmer loolu ma si doon xalaat muy lettre yi su bëri day ñëw mais duñ ko yóbbu ci kër yi dafay nekk ci bureau poste yi kon ñi nga xam demande nañ daal seen lettre ñëwul nañuy doxantu léegi-léegi ci bureau poste yi bu ñu demee di laajte li nga xam ne mooy seen ay courrier loolu moo nekkoon ma ne ma teniroon pour def ko benn courrier bi ma fa jëlee moom borom woo naa ko muy Talla Sow Kane woo naa ko moom ba envoyé ko kotam pour mu mën a valider li nga xamante ne mooy courrier wu ma ci yokk rek ne la boo demee si bureau poste nag di laaj sa courrier nga bañ a jaawale ñaari affaire su fekkee bi ngay enregistré sa canal YouTube sa adresse bi nekk ci sa biir AdSense bi nga koy enregistré da nga def sa turu canal YouTube nga def ak sa adresse nga dem bureau poste ba boo demee bul wax sa vrai tour ne da nga fa am courrier bu ñu xoolee sa vrai tour duñ gis courrier bi turu canal bi nga defoon tur boobu ngay wax dafay am courrier ñu xool ko giñ ko gisee jox la ko su dee sa vrai tour nga defoon tam bul wax sa turu canal waxal sa vrai tour waaw tur bi nga xam daal moo àndoon ak adresse AdSense bi su fekkee xamoo ko da ngay dem sa adresse AdSense nga xool ban tur moo fa nekk su dee sa turu canal nga fa defoon par erreur boo demee di wëri waxal sa turu canal bu dee sa tur nga wax sa tur parce que soo waxee sa tur fekk sa turu canal nga def lettre bi dina fa nekk ñu vérifier ko duñ ko mën a gis duñ la ko jox waaw loolu moo taxoon ba ma tenir vidéo bi mën naa ko def pour ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi suivre Galsen Tube te jotaguñ seen courrier te defuñu système courrier boîte postale bi nga xam ne joxe woon naa ko ñuy dañ dëkk zone parcelle Guédiawaye ak Golf ñuy doxantu ba li nga xam ne mooy poste bu parcelle nag boo jugee côté mairie bu parcelle ba ñëw ba si hôpital Ma Abdou bi ci ginnaaw koñ bi stop ci ginnaaw foofu la nekk takkaloo ak li nga xam ne mooy SDE bi ñoom ñaar ñoo takkaloo voilà bu dee côté bale nga ko jógee ci ginnaaw case ba jëm bu dee fële nga ko jëlee bokk église jëm côté Mandela unité 16 boo ñëwee ba tolloog marché bi deuxième mbeddu marché boo ko jàddee da ngay jubal ba ci li nga xamante ne mooy bureau poste bi soo ko xamul tam boo ñëwee ba zone boobu zone mairie bu parcelle ak hôpital Ma Abdou bi nga laajte koo laaj foofu mu won la ko voilà loolu moo nekkoon daal vidéo tey bi ma teniroon pour def ko pour wax leen lettre yi ñi ngi ñëw ñi ngi ci bureau poste yi kon koo toog gisoo sa lettre doxantul poste bi la gën a jege nga dem xool sa lettre fu mu toll loolu moo nekkoon vidéo tey ñu leen sant leen gërëm seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo suba bi incha allah rabbi jërëjëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi
boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.